abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul jërëjëfate Xaadim Rasuul Xaadim Rasuul yow la nu wóol yamal xiyaame yaay ramu jaam ñe jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. asalaamaaleykum ñu ngi lay ziar bu baax a baax di leen nuyu si turu Sahadatu Daarayni bi fi nekk Touba Yaraax di daayira bu nga xamante ne bii nii ñu ngi yëngu si ndigalu Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Sam Mbacke moom maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan si ndigalam la ñuy nekk ndax digganteem ak Thierno Alassane mu nekk koo xamante ne bii ku ñàkk ki ñaan la. fësal yéeneem si ñun bu baax a baax te yàgg cee dox nag waaw nekk koo xamante ne soppe Baye Fall yi la moo tax tey bisam bi Baye Fall yi ñëwit def si seen teewaay wane tamit cofeel bi mu am si ñun bu ko raw la ñu am ci moom ndax xeebuñu te koo xamante ne xeebalu la sa bés moom it bésam doog ko xeebal moo tax it ñun ñëpp ñu ànd ñëw takk suñuy laxasaay nekkal ko ci waar wi te xam ne dañ koy def tamit ngir jëmmi yàlla rek ndax moom loolu la dox suñu diggante ak moom ak ñun nit loolu la ñuy dox suñu diggante ak moom ndax gis nañ warma bi ak fu mu ñu teg ñu nit gis nañ ko te dañ ko koy delloo ba mu sëkk waaw di wax ni nag lépp loo xamante ne bii nii mu ngi ko lébét ci lii muy ñaan gi muy ñaanal ay waajuram yal na ko suñu borom nangu te defal ko ci li kawe njortam te ñaan bi tamit àgg see ñu muy jëm ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun daal ñu ngi ni daayira Sahadatu Daarayni di yëngu ci ndigal suñu borom mi nga xamante ne moo sàkk ñëpp ñun ci yooyu la ñu nekk di xool saa su ne lu war a baax te jag ñu jagal ko loo xamante ne waru koo def ñu fexe ba loolu du tàbbi si ñun daal waaw mais suñu teewaay moom si ndigalub sëriñ Mamour la jiitoo ba pare moo tax ñu teew fi tamit ndax digganteem ak Thierno Alassane kenn ku si ne fësal na yéeneem ak bëggam ci ñoom ñaan ñëpp te sëriñ bi tamit moo waroon a teew mais jotul teew ndax tey dafa tombeek yóbbu addiya Daaru Salaam bi muy le 4 janvier moo tax jotul teew waaye moom it nee na da ngeen ba fexe ba man mi sama jëmm maa ngi fa waaye lépp loo xamante ne it yell na te rafet rek ngeen nekkal ma ko foofu kon daanaka lii daal mooy suñu teewaay fii moom da cee amul xaaj ak seen waaw ndax ba mu ñëwee si suñu mbir lépp lu mu mënti ne dafa ne man su ma sañoon sax fu ma tourné dama leen di gis ma ne ko ñu nit foo tourné di nga ñu gis dinañu fësal ñi di sa yéene ci ñun saa su ne dañ koy dëggal waaw ndax nee nga yonent bi nga fi nekkal sallallahu alayhi wa sallam kon amul yonent bi moom amul xàjj ak seen ndax li yàlla suñu borom yabal si doomu aadama yi yonent bi la si tànn def ko mu gën ci mbindeef yëpp yónni ko nag si doomu aadama yëpp ku nangu ak ku nangu waaw ñu nit si loolu la ñu nekk daal saa su nekk rek di dox ci ndigalub sëriñ bi waaw amuñu it xàjje ak seen si kenn ndax liggéeyal yàlla rek la ñuy def moom rek la ñuy def te moom lañ ko def leen yéen moom maanaam événement yëpp événement réalisé yëpp yéen ngeen di la xasaayu ci liggéey bi nekk ci wàññi loolu mën na ci delluwaat bu baax waaw loolu moom boo xoolee mooy cër bu Baye Fall da Cheikh Ibra Fall da doon wax ne dabe ndab waaw ñu nit fépp foo xamante ne bii nii ay xéwal yu sell mën na faa jóge dañuy jege foofu fexe xéwal yi egg ca fa mu war a mën a egg te duñ ci am xàjj ak seen ndax loolu mooy ak cant moom suñu borom li mu ci namm mooy boo jógee ba du koy def bu ci am xàjj ak seen ci loolu nag dañ ciy gën a mën a dox maanaam fexe ba doomu aadama yi di bég ndax boo fexee ba bégal benn doomu aadama rek man gëm naa ni moo gënal yàlla lu bari rawatina bee dum tibb ñam boo xamante ni dugal nga ko si biirub doomu aadama loolu lu yàlla namm la lu yàlla gërëm la moo tax ñu nit loolu dañ ciy dem bu baax a baax dañ ciy dox fexe ni mu gën a sellee ni mu gën a rafetee loolu moo xamante ni bii nii du am benn xàjj ak seen loolu moom wax dëgg fa yàlla su amee it mooy suñu yéene bu amul it suñu matati doomu aadama rek lay nekk waaye loolu mooy suñu yéene moom
waaw fexe ba mu egg fu mu war a egg. góor yi dañuy bay seen waar jigéen ñi aussi des suñu jigéen. waaw ndax loolu mooy liggéey bi ndax bu góor yi ak jigéen ñi du am xàjj ak seen su lu bari ndax maanaam kenn ku si ne sa pas-pas dañuy fexe mu yokk ci liggéey bi ndax jigéen ñi soxna yi ngay gis dañ leen di tàggat boo xamante ne bii nii dañoo bëgg ba fu ñu taxawee góor ñi duñ leen yóbbul dara maanaam ci waar ndax te fii ñàkk jëriñu lañu wax ku ñàkk rek jëriñu kenn ku si ne dañ jàpp ni defaloo sa bopp defaloo kenn dara sa bopp rek ngay defal jëf jël bi maam Cheikh Fall doon wax loolu lañ leen di tàggatal loolu la ñuy tàggatal góor yàlla yi ak ñëpp ba fu ñu mënti nekk rek ñu xam ni mbir mi liggéey rek moo fi mayee dara waaw rawatina nag liggéeyal ku baax moo tax si lépp lu ñu woo si loo xamante ni bi génnul yàlla génnul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy sawar te lii mooy waral tamit ba gën a suñu teewaay bi loolu da cee ëppal solo daal moo ñu si gën a mën a ñor boo xoolee ndax defe naa ne du dara du dul liggéey yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu mën a teew fii di fi tàggat soxna yi ak góor yàlla yi ñëpp waaw xam ne liggéey waar bi moom jëf jël kase la amul leneen xalaat bi moom dañuy sant jëmmi yàlla ak Serigne Mamour Mbacke moom mi nga xamante ne bii nii xalaat bi mi ngi ko tibbee si nature bi weesuwul asamaan si xobu garab yi ngay am ak univers bi moom mooy li ñu laxasaayoo nii waaw day firndeel lu bari daal ndax lii nii daanaka doo sekk ay jéego tuuti te doo dajeek moom te Baye Fall boo xoolee njaxas dafa bokk ci mbóotam ndax maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam amul xàjj ak seen ñëpp la woo œuvrer pour Dieu à travers les hommes yàlla mi nga xamante ne bii ba muy sàkk njëkk a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi ci mbindeef yëpp dem nag ba seppi ñu dëggal yi indi xeetu bi yërmande teg ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin ñun nag ci loolu rek la ñuy fas yéene teg suñu tànk di ko doxee nag naka maam Cheikh Fall doon doxee waaw ngir sàkkub ngërëm te ngërëm moom dañ ne ñaasub kanam la loo ko sëlëm du tax day feeñ ñun ngërëm rek la ñuy wër ngërëmal yàlla nag moo ñu dàqal lépp loo mënta gis moo tax fépp fu ñu yaakaar ne mën nañ ko fa jëlee rek dañ fa teg suñu tànk kat ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yan kàddu soññi ngay tàggatoo ndaw ñi. waaw kàddu soññe bi moom du dara di te soññe bi sax man dama siy jiital sama bopp waaw ndax dañuy fexe rek di doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall doon wax ne roy ak romb la lu baax nga roy leneen lu nekk si safaan ba nga romb ko te ñun foofu la ñu fas yéene teg suñu tànk dara bañ a génn si taalibe ndax taalibe moo ñuy jëriñ tey moo ñuy jëriñ ëllëg ndax Serigne Touba si loolu rek la woote Serigne Fall nag mi nga xamante ne tey ñu ngi si weeram bii di weeru Rajab bii ñu nekk mi nga xamante ne di doom si Serigne Touba te ñu ngi koy tuubal sax ndax buñ ko koy wax dafa dégg naa interview bi ñu ko doon wax mu ne moom loolu ëpp na ci moom taalibe la rek si Serigne bi comme segam kookoo mu nangoo jël ab njureelam jaay ko Serigne bi ba pare jëndee ko taalibe jëlaat lu mu ko jaay woon joxaat ko addiya ngir rek taalibe kon ñun bëgguñoo génn ci taalibe suñu lépp si loolu rek lañ koy kii te du si soññe tamit mbokk taalibe yëpp gën ñuy dox ci taalibe ndax taalibe moom ci la lépp nekk jëfe ndigal bàyyi tere ci loolu rek lañ fas yéene dox te di si soññaat mbokk taalibe yëpp jaajëf góor jaajëf. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay man la Tàkko Ñaa ñun la waa daayira Saxaadatul Daarayni ñun dañoo ñëwoon tey pour jàppale ki nga xamante ne moom moo xewle tey muy imam bi ñun ñu ngi nekkoon ci bagage yi ci liggéey bi ñii di raxas ñi nekk ci añ bi ñi nekk ci servi bi parce que ñun ñëpp dañoo tasaaroo ñii di def lii ñii di def lële pour organisation bi waa ñun chaque événement bu amee lii mooy suñu liggéey dañuy dem jàppale la ci organisation bi raxas bi ak servi yeeg yëpp waaw non ñun kenn fayuñu ñun dañuy liggéeyal ku tedd ki moo tax xaaruñu pour ñu fay ñu waaw te yàlla tax waa ak sëriñ bi daayira bi moom am na avancement ndax moo tax ñu bari ñu leen di bàyyi ñu siy dem parce que commencement bi ñu ci nekkoon ñëpp bariwul
mais ba ñu gisee avancement am na ñu bëri ñu bokkaat ndax daayira bi dañoo bëri macha allah. li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu rek gën a jàpp daayira bi parce que daayira bi moom am na avancement te liggéeyal ku tedd ki moom avancement la rek amul dellu ginnaaw. ku gis ne xale yi gën bari wuñ ko xanaa amul ay ah xam naa loolu moo tax ñëwuñu mais ñun moom ciire nga ñu mën a woo rek ñu ñëw wii si la moom mais amul leneen loo xam ne danga ñuy woo ñu wi la ku dul lu dul liggéeyal ku tedd ki rek. maa yow duñ la seen fii tey suba teel non non man ci lii rek laay yëngu nag liggéeyal ku tedd ki waa lii rek waa lii rek kay waaw merci amiin waay waaw amiin. maa ngi tudd Amina Niang. waaw loolu la fii sama liggéey nag. daayira bi moom neex na amul dara lu bon daal ñu ngi def lu baax ñu ngi topp sëriñ bi lu mu ñuy wax lu mu ñuy digal ñoo ngi koy def. ah macha allah merci. ah déedéet sañse bi moom dugaluma si voilà. pour daal ñu gën a góorgóorlu rek fas jom. maa ngi leen koy wax kay. waaw.